kàddu yi doyen mënu ci woon a ñàkk leeral na fi xam-xam bu leer nañ ñi macha allah joxe fi ay proposition yoo xam ne benn bu ci nekk njariñal askan wi yëpp la waaye njariñal livre bi yëpp la kon yaakaar naa Serigne Mourtada dégg nga bu baax a baax li mu wax ak équipe bi yëpp nañ ko jàpp te taxaw ci loolu soññe yi mu def tamit ci ngëne li téere bi am ci wàllu social ci wàllu culture ci wàllu xam-xam ci boppam ak ni mu jiitoo réew mi bu baax a baax a baax yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ ko jërëjëf yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ci sa wax ji sëñ Mouhamad sant nañ la bu baax encore ci sa teewaay sa disponibilité waaye tamit nga teewal fii association écrivain mouride yëpp loolu noo ngi la ciy ndokkeel di la sant bu baax te di la jottali suñuy cant ak suñuy ngërëm ak sunu safoo ci ñoom ñëpp ñoo ngi leen di tàppoo bu baax a baax a baax kon dañuy woos Baye Serigne Kebe mu ñëw wax ci kàdduk njaboot gi. ginnaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp góor jigéen mag ndaw bàyyiwul kenn di jiital di nuyoo bi Mourtada Kebe di suñu rakk ñu bokk benn waajur bu góor ñu ngi koy siyaare bu baax di jiital ci nuyoo tamit suñu kilifa yeeg ku ñuy wax Serigne Dame Diop ak Serigne Abdoulaye Kebe ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu ñi nga xam ne ay wëllëre Mourtada Kebe lañ ak ay am di jàmmam ak ay dëkkandoom ak ay xaritam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di am kontante ci yéen ndax lii dafa rëy ndax lii defu leen ko Mourtada Kebe ñun ngeen ko defal wax dëgg yàlla am nañ kontante bu baax am fierté bu baax ci Mourtada Kebe parce que ndaw la boo xam ne ndaw lu gëm boppam la ndaw lu nangoo liggéey la ndaw lu mën a gëstu la ndaw lu yaatu ginnaaw la tamit wax dëgg yàlla macha allah waaye nag jéggaaniwu ko ndax ku xamoon waajuram bu góor ñu koy wax Serigne Gora Kebe fa mu tegoon tànkam ñuy wax mën naa ne ab terrain bu doon ab terrain football tey fa mu tegoon fa tànkam boo geesoo da nga mu gis Mourtada mu nekk ci biir wala mu nekk gardien bit ba kon loolu sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax ndax bu Baye Gora del si wàllu ci jamono tey bu geesoo gis Mourtada mi xolam dina sedd lool ndax ku xamul Baye Gora xëy na la ñuy wax waaye ku xam Baye Gora Kebe bu baax xam ne lii yombul Mourtada leneen a ngi ñëw insha allahu rabbi leneen yeneen i téere ngi ñëw ak leneen loo xam ne tey ñun duñu bett ñun waa famille bi kon Talla ñu ngi lay ñaanal yàlla bàyyi la fi may la fan lu gudd ak wér-gi-yaram may la kattan musal la ci saytaane ak balaa musal la ci ndogu àdduna nag parce que wax dëgg yàlla li nga war a apporter ci famille bi bëri na lool ñun de wax dëgg yàlla am nañ fierté ci yow lool am nañ kontaante ci yow lool kon li ñu def mooy dañ lay ñaanal rek yàlla bàyyi la fi may la fan lu gudd ak wér-gi-yaram beneen bi mooy Baye Gora Kebe dinaa wax ci moom tuuti parce que Mourtada mi mën naa ne moo gën a ndaw ci famille bi mooy ki gën a tuuti ci famille mooy caatu Baye Gora Kebe bokk dama koy leeral mooy caatu Baye Gora Kebe ñëpp ko mag ci toog famille bi nii kon tey su ko suñu borom mayee xel mi tey ba mu mën a gëstu jël ci temps comme ni ñu koy waxee ñeenti at nga di nga gëstu téere loolu du liggéey bu yomb kon su ko gëstoo tey ba bis bi tey mu ñëw yàlla dogal mu di ko ngéntee wax dëgg yàlla kon loolu dañ ci am fierté bu baax a baax ñun famille Baye Gora Kebe kon Mourtada dañ lay jaajëfal rek di la wax ne ñun de wax dëgg yàlla famille Gora Kebe muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp bëggoon a teew fii tey waaye bu nekk joxe nga sa yóbbante xam ne bu kenn ki waxee rek wala bu kenn ki santee rek santaale na ñëpp wax dëgg yàlla parce que gis nañ fi nga teg sa tànk bu baax a baax a baax a baax a baax téere bi nag dañuy wax nag di lancer appel parce que xam naa ne suñ kàddu xëy na mën na àgg ba feneen wala mu àgg ba ci diaspora bi ndax Baye Gora dafa nekkoon koo xam ne dañ ko xamoon ci diaspora bi 1988 la demoon Italie def ba 2007 la décédé nekk fa nag taxawal fa liggéey bu rëy ci diaspora bi mën naa ne kër Sëriñ Tuubaa dañ defoon pontu bi ko Baye Gora Kebe moo ko taxawal kon tey ñëpp xam nañ ko ci diaspora mu fay def màggalu Sëriñ Abdou Lahad bu mag ndax bëggul woon lu Sëriñ Abdou Lahad daana wax naan buñ ko ku koy wax rek na nga ko wax Gora Kebe bu fi jógee képp ku koy seeral na nga ko seeral Gora Kebe ak a bëggul Sëriñ Abdou Lahad nee na loolu doy na sëkk boo kenn jàngal ay xul wala daan wax kon am na kon waa diaspora bi xam nañ ko bu baax a baax kon dañuy lancé bu fekkee suñ kàddu àgg na ci diaspora bi téere bii lañ leen di ñaan lillaay wa rasul ngeen jënd ko ba mu jeex tàkk parce que téere bi am na solo lool wax dëgg yàlla
parce que liñ ci souligné bëri na lool. am na ñu fi jaar ñoo xam ne li ñu wax lépp sax bëri na mais teewul am na lu ci des ndax ku ko jënd yaakaar naa ne ba dem ba gëstu ko yaakaar naa ne di nga xam njariñu téere bu baax a baax a baax kon na ko ñëpp bàyyi xel te jënd ko bu baax comme ni ko sëñ bi waxee léegi téere bi ñu koy binduñu ko ngir di ko denc ci ay walis wala di ko denc ci ay waay dañ koo bind ngir bëgg nit ñi jënd ko gëstu ko jariñu ci bu baax a baax a baax parce que na waaye nit di def loo xam ne tey bu liiroon téere bi tey yaakaar naa dana ko bàyyi parce que sëy moom dafa nekk loo xam ne dafa sacré diggante góor ak jigéen yaa ngi dégg suñ borom dafa am lu mu ci wax xëy na nag ñun foofu suñu xam-xam bëri waaye en tout cas am na lu mu ci wax loo xam ne wax dëgg yàlla ku jënd téere bii ba yër ko di nga xam ne mu talaa mi def na ci liggéey bu rëy liggéey bu rëy bu am solo lool kon nag maa ngi lancé appel gars yi na ngeen jënd téere bu baax a baax a baax a baax jàppale mu talaa Kébé bu baax a baax parce que ndaw la de ndaw la lu gëm boppam talaa amagul sax 30 ans mais nag dafa gëm boppam nangoo liggéey nangoo gëstu temps bépp mu yàqu ko ci liggéey parce que nit mi ngi am temps boo xam ne xëy na mën na ko defi ci leneen mais talaa temps lépp ci liggéey la ko yàq ak gëstu taxawal entreprise am bii nii yaa ngi dégg ñu koy wax Nasrul Mu'minin kon ñi ngi jaajëfal tamit ñi nga xam ne moom la àndal liggéey bi ci entreprise bi ñu ngi leen jaajëfal baax parce que dañ ne benn lam du yëngutu te fekkum liir bu neexee nday jàpp ca wagee ya kon ñu ngi leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Mourtalla ci liggéey bi di ci gëstu di ko jàppale ba mu mën a taxawal lii tey di wax ne bu leen xaddi bu leen deltu ginnaaw yaa ngi dégg da leen ko jàppale bu baax a baax ba mu mën a génneel leneen lu bokkut ak lii parce que ñun wax dëgg yàlla am nañ fierté bu baax a baax am nañ fierté bu baax am nañ kontaante suñu xol sedd na guy parce que lii tey bu suñu waajur del si waatoon wax dëgg yàlla gàcce ngalaama lay wax parce que ñun ñi ko xam daan dund ak moom lii bettuñu ci Mourtalla Kébé parce que koo xam ne nit ku bëggoon njaboot la nit ku fonkoon mbokk la nit ku fonkoon yoon wi la yaay dinaan toog ba ñu yàgg sax xëy na Mourtalla li mu xam ci moom bëriwut mais daana toog ba ñu yàgg sax mu ne bu kenn génn kër gi ñu ne lu paa bi lu mu xew la nii tey mu ne leen jënd ataay wala suukar wala meew ñu meew waxtaan suñu yaay yeeg suñu rakk yeeg suñu ñëpp ñu toog waxtaan kenn du génn kër gi ñii di mer ñii di mais boobu li mu ci jublu woon rek mooy tàggat ñu ci booloo ak bennoo yaa ngi ak fasante jàpp parce que daana wax naan benn say moom boo ko tasee rek ñëwal ko doole day yomb waaye bis bu ngeen àndandoo nekk benn bokk ndey bokk bàyyi lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko am Mourtalla mi nag xale bu ndaw la waaye depuis boobu ba léegi ci lay dox di ci wax mën naa ne sax ñu ko fi mag bëri na comme ni wax mooy caat waaye xel mi mu yor de yàlla xam na ne am na mag yoo xam ne sax yoruñu ko parce que chaque jour luy boole lay def ci ñun famille bi yaa ngi dégg lu ñu taxawal bu ñu ñëwee mu dugal ci loxoom comme ni ñu ko waxee téere bi social la ngi ci waaye moom social ci lañ ko xam lu ñu taxawal Mourtalla mi ngi ci biir dugal na ci loxoom ànd ci ñun ba lépp sotti kon daal dañ lay jaajëfal bu baax Mourtalla di nuyu nag sa mag yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi bàyyi seen liggéey ñëw fii ak sa am di jàmm yi ak sa xarit yi ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñi ngi jógee ba Ndakaaru Njaay bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog ak fi yow depuis 17 heures ba léegi kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm am nañ cant koo xam ne nag am na commencement waaye amut yamukaay wax dëgg yàlla ndax suñu xol moo sedd suñu sañoon dañuy fanaan wax ba ba set ndax mais li ñuy def nag mooy na ngeen ko ñaanal rek ngir jëmbi Serigne Touba yàlla bàyyi ko fi may ko fan gudd ak wér gi yaram ci barke Seexul Xadim parce que wax dëgg yàlla turandoo ma rek la nuru ndax Baye Gora Kébé jege laa ne ak sëñ Mourtalla jege koo xam ne tey bu dem ba tuddi ko Mourtalla mii tey parce que fu sañ foo mosaan seen sëñ Mourtalla tey koy seen Baye Gora Kébé tey Baye Gora Kébé tey mën naa ne ku xa gëstu tuuti rek di nga ko xam c'est dëkk bi fii Touba fii ñëpp ko xam ndax ñim jaxasoo woon ak kilifa diine yi ñim jaxasoo woon Serigne Saliou Mbacke ma sax Baye Gora Kébé dafa jaxasoo woon ak moom billaay wallaay kon tey Mourtalla lii bettuñu ci yow wax dëgg yàlla bettuñu ci yow ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla bàyyi la fi may la fanu gudd te musal la ci saytaane nag ak ndog ak balaa ak pexeem noonu waaw ba nga génnee yeneen téere yu jeex te ànd ko yow toogaat fii nag ni ñu ko waxee fi ñu waxaat ko yeneen ci barke Seexul Xadiim jërëjëf maa ngi siyaar ñëpp di baalu àq ñëpp di jégalu nag bu guddee rahmatullah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamina jërëjëf Seexna Ahmadul Xadimi alhamdulillahi rabbil alamina jërëjëf Seexna Ahmadul Xadimi alhamdulillahi rabbil alamina jërëjëf Seexna Ahmadul Xadimi noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp bindaa tëddub nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu sunu mbokki bopp yi di nuyu sunu mbokki pas-pas yi ak mboolem koo xam ne moo bokk lu nu bëgg di ñu ci nuyoo boobu ak siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa ñaan suñu borom may ko fan gudd ak wér
te mboolem naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maam ju tedd ja Serigne Touba Cheikhul Khadim am ko ni mu ko bëggee ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp am na ñëw siyaare sunu kilifa sunu Serigne Sidi Mbacke moom si Abdou Lahad mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci lépp sunu Lahad Kebe mais nga xam ne mooy sunu taawu waajur ànd ak Serigne Dame Diop ak ñoom suñu góor ñëpp muy seen sëriñ di siyaare bu baax a baax Serigne Modou Mbacke ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne ñun mooy sunu buntu ci biir kër Cheikh Abdou Lahad ak mboolem mbokki boppam yi Serigne Amsatou Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Abdou Lahad ak mboolem la war a suñu laaj yëpp soxna Jaara ak ñëpp bàyyiwuñ kenn di siyaare mboolem mbokki Mbacke yëpp nag ginnaaw bu ñu ko tuddee ñoom dañuy yóbbaale ñëpp ginnaaw suñu borom dañoo defal tawfeex ci ñoom ba lépp ci suñu xamee ci ñoom la jëmee te bu ñu ci tuddee nag daal buñ ci féete rek da yóbbaale mboolem foo xam ne war nañ faa dugg du nuyoo waaye di nuyu bu baax a baax ak siyaare Serigne Cheikh Mbacke mais nga xam ne nun mën nañoo wax ne bonne formation la ci moom la ñu tàggatoo ñu Serigne Cheikh Mbacke ñi nga xam ne yàgg na noo ànd liggéey Serigne Touba kon bu nu ko gisee ci jaraay bi rek sunu xel dina daal bu baax a baax a baax noonu la ñu ñëw itam mboolem kilifa yi fi teew yëpp ku mel Serigne Ibrahima Diop mi nga xam ne moom it mënees na ko lool ci liggéeyu Serigne Touba donte ne am na ngantal tawat waaye teewul daa dagg ay yiteem teew fi ngir yitte ak pas-pas boo xam ne dox na sunu diggante te mu koy sàmm bu baax a baax a baax di siyaare Serigne Dame Diop mais rakkam al amin ak mboolem njabootu Serigne ñaan Diop gi yëpp noonu lañu nuyoo nag mboolem soxna yi ñu fi teew moo xam dangaa bokk ci mbooloo moo xam ci noo fi mën a teewee rek kon kàddu yi moom mën naa gudd waaye mën naa gàtt kàddu cant la rek cant gi nag bu ñu ci jiitalee Serigne Touba mi nga xam ne ñun genn cant lañ am te ci moom lañ koy jëmee nga xam ne dañ ciy cofaat ci biir cant googu ñu koy cant ngir sante ko mbooleem ay ñoñam ak mbooleem jullit yëpp di wax ne itam ñooy am mbégte lool ci jataay bi nga xam ne mooy suñu jataay tey bii bokk ci jataay yi nga xam ne ñu ko suñu daam jaane waxe woon ci tàmbali gi ñu ñaan suñu borom boole ko ci jataay yi gën a màgg waaye jataay yi nga xam ne jataay yi jéggal la jataay yi texe la suñu borom mën na ko yàlla na ko def kon noonu ci am mbégte lool donte ne dañoo gestu woon gis ci kenn nit sax suñu xool sedd na ndax li gën a jafe ci àdduna mooy nit ko dagg ak jotam jox la kon mbooleem ñu fi teew ñëpp ñuy am ñoom mbégte leen tatagal leen sant bu baax a baax a baax a baax waaye itam ci biir cant googu nga xam ne noonu lañu sante mbooleem njabootu Serigne Touba gi mbooleem njabootu Cheikh Abdou Lahad gi mbooleem njabootu doomi Serigne Touba yëpp nag sant itam bu baax a baax di bari ak cant waa édition Salamata nga xam ne suñu Moustapha Guèye moo leen fi teewal ànd kook soxna yi mu àndal te Moussa Sow jiitu ko ci biir cant googu ñuy sant nag édition Salamata dañ ciy jiital colonel Mamar Guèye ndax noonu ma ko waxee ci tàmbali moom suñu Moustapha lii nga xam ne moo ñu ko dajale mooy téere bi nga xam ne bind nañ ko muy téere baane te ci tàmbali mbind gi ba fi may wax ak yéen nii mooy loo xam ne duggagul ci xel ñëpp ne kat lu ñu war a xam la ci diirub ñett at yi ñu ko bind ñu gaaral ko ay kër yi moolukaay yu bari nag yu ràññeeku lool ci réew mi ndax bëgguma ko woon a liggéey boo xam ne man noonu naa ko ndax am naa ay machines yu ko mën a def te suñu borom dénk na ma xam-xamu def gi loolu yaakaar naa téere yi ma njëkk bind yëpp maa ko moole sama bopp ba noppi mayee ko nag ndax ginnaaw maa ko liggéey maa ko mayee bi nag defaruma ko moo tax ma koy jaay kon mënoon naa ko ne ma ko defoon ci téere yu njëkk ya mënoon naa ko moo leen noonu ci samay machine suñu Cheikh naa si lemee micro bi daa kii suñu Cheikh naa si lemee nga xam ne ñoo ànd liggéey bi fi mu ne ak mboolem ñu ànd liggéey boobu yëpp kon suñu borom dénkoon nañu xam-xam bi ba tey jii mi ngi fi ba noppi dénk nañu machine yi ko mën a defar kon mboolem luy liggéey bi téere rek yaakaar naa bu dee am na lu ci tële li ñu ci tële bëriwul ñu tële nag soxla wax nañ ci dool leen waaye téere bi xam gi nga xam ne solo si ci nekk ëppees na ko liggéey ci anam googu anam goo xam ne da nga koy dajale xam-xam ba noppi
ndax yu njëkk yi mën naa wax ne ay copier-coller la woon. Copier-coller yi mooy téere yu bari yi rek nga xam ne da ngay jël fee xam-xamu sëñ Mor Ndaw jël xam-xamu sëñ Dame Diané jël xam-xamu ci boole xam-xam yow wutal ko aw tur génne ko mu ab téere yooyu nag mën naa bañ a neex classe bu sëñ Abdoulaye Faye gi nga xam ne dañuy bind waaye nag yooyu man ay copier-coller laa koy mën a jàppee loolu fi ma koy wax bari na lool du lu ma ci ragal nag kon buñ ne xam-xam ci bind mooy li ma ko waxee woon ci man num ndaje moo demoon donte lu jar mooy du turu kuréel ga ndax wax de neexu leen woon ma damaa jàpp ne yoonu murid war nañoo àgg ci foo xam ne xam-xamu philosophe wala xam-xamu biddiw mun lu joom man bi ma juddoo jàng bu bu ma doon damaa bëggoon jàng xel mun lu joom dañu waroon wax téere bi kat waa askanu diw wala waa borom xam-xamu diw ñoo ko bind ci wàllu xam-xamu biddiw dañu ay murid kon loolu ak tardé la bu ma bëggoon a xam xam-xamu suuf bëggoon koo jàng waruma xool a jéggaan yi waroon na maa ñëw juddu fekk fi am murid bu ko bind waroon fekk ay borom xam-xam yoo xam ci yoonu murid la ñu bokk bind téere boo xam ne day jàngal xam-xamu suuf ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne bépp xam-xam bu am njariñ suñu borom jox na ma ko kon loolu ak tardé la ndax Sëñ Tuubaa mënut a ñaan lu ko suñu borom mayul ndax lépp la ko may ba noppi na ko ñaan ma ginnaaw moom nee na nag suñu borom jox na ma mboolem xam-xam bu am njariñ te boo soxla woon xam-xamu suuf bëggoon koo jàng amul ci wala ba xawma ko bokk amul ci téere boo xam ne dañ naan yoonu moo dafa bind amul ci nga bëggoon ndax xam-xamu diine yi kese du yëmul ci xam-xam mooy xam-xam yi xam say farata say sunna koor ak yooyu bari na fi loolu ci yoon yi waaye xam-xam yi nga xam dañu ko war a xam nga xam dañuy teg ci yoon ñu mën cee jariñu bu baax a baax xam-xamu suuf xam-xamu biddiw xam-xamu jant yooyu nga xam dañu ko war a xam war di ko jéggaani kon yooyu dañ ko war a fexe ba borom xam-xam ci bàyyi Serigne Gueye mais nga xam ne am na xam-xamu biddiw te xarañ ci loolu daa waroon na bindu téere bu fi jógee woon ndax du yàgg dafi jógee yàlla na fi yàgg déwér xam-xam boobu day wëy ba ak njabootam bu ñëwee bëgg a jàng xam-xam biddiw duñ ci sonn dañu xam ne que seen bàyyi bindoon na ko man mi sama doom bu ñëwee bëgg a jàng xam-xam biddiw dama xam ne bàyyi Serigne Gueye bindoon na ko kon xeeti xam-xam yooyu maa ngi ci wax borom xam-xam yëpp bu dee am nañ ci xam-xam laa wax ñu bind ci ay téere man nag li ma am xam-xam laa bind téere muy wàllu sëy wàllu sëy bi nga xam ne ci laa gëstu biir ay at ñetti at yi ma ko bind bokkul ci li ma ko gëstu ñetti at yi bokkul ci li ma ko gëstu ñetti at yi mooy ma ko bind bi ma ko gëstoo ba noppi ñetti at yi mooy ma ko bind kon man li ma am xam-xam laa bind téere muy wàllu sëy ndax damaa ñor damaa ñor ndax wala damaa ñor mooy li fay tabax mooy ay ndaw te ndaw ñi dañuy am ndaw ñoo xam ne adduna mënatu la neex ak a naqari ba ak defaru nekk ñoom ndax ci seeni waajur lay doon am ci ndaw ñi ñoo xam ne adduna mënatu la neex ak a naqari ba ak yàqule am ci ñoom ndax ci seeni waajur lay doon kon buñ ne ab société mën su ko tabax loolu ne da nga tabax ndaw ña kon faaw nga kon ndaw ñay jóge faaw nga defar foofa bâtiment bi ay maçon ko tabax ay borom xam-xam waaye nag ciment bi dañ ko saytu ba noppi doo ko tabax kon ndaw ñi du njëkk ci ndaw ñi dañuy njëkk ci waajur yi nga xam ne ñoo war a jaxasoo indi ndaw ñi nga fexe ba foofu defaru ba ciment bu noppee bu ñëwee rek day mën a baax bâtiment bi da nga ko xool kat xam ne kat mën naa teg 10e étage wala 15e waaye bu dee defaroo ciment ba noppi kee ba koo tàmbalee ak yàqu la ci daal di yomb wax nañ ne am na ku mas a ñëw ci yorante bi ne ko damaa bëgg nga yaral ma sama doom bi yorante bi ne ko yar ko wes na am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa mu amaat ñaareelu doom ñëw ne ko damaa bëgg nga yaral ma ko mu ne ko yar ko wes na amaatee koo xam ne daa judd rek mooy di ko mu ne ko damaa bëgg nga yaral ma ko mu ne ko yar ko wes na mu ne ko nag ñetti doom a ngi ni ma fi indi naa fi koo xam ne toll na ci jàng nga ne ma yar ko wes na andi fi koo xam ne toll na ci raam nga ne ma yar ko wes na ma indi fi koo xam ne daa judd rek mooy di ko nga ne ko yar ko wes na lu waral loolu yonente bi ne ko ca tàmbali takk ga maanaam dafa jubloo xamal ne ca waajur wala waa ne ak njaboot wala nga ko yar ngay yar seen waajur ba noppi kon buñ ne dañuy yaraat ndaw ñi dañuy fexe ba sëy yi jag sëy yi bu jagee doom suñu borom mën na koo barkeel bu ca amee doon te ne du ca farata waaye bu ca amee suñu borom mën na koo barkeel
baane nag bokk ci li nga xam ne day ay mbir yu nëbbu yoo xam ne bari waana say amee ay jafe-jafe ni ko sëñ Daam Jaana waxee te ku góor ki du leeral ku jigéen ki du leeral dañuy jëlaat meneen mbir laqe ko ku góor ki ne ndaw si daa réew wala daa sëyul daa fonk sama yaay wala yaa nga fekk na la ci biir mënu koo leeral ndax rafet day jàpp ne kat bu ko waxee coow am waaye la ko ci metti du ñàkk fonk yaay geeg yooyu wala leneen na ko cay metti te mënu ko wax am ci jigéen ñi itam ñoo xam ne mbir dana am moo xam ne duñ ko mën a leeral dëgg-dëgg dañ koy làqutoo téere bi nga xam ne mooy baane nag nit ki boo ko jàngee lañ ko ci njëkk wax mooy na am amuk wuti soxna te mu ngi ci am amuk wuti soxna fas na ko sëñ Cheikh Sylla Taalib waxee ci aajaru téere bi yooyu du jar ma ci jaarat kon dinaa waxoon na ci lu ci ëpp waaye dana ci leeral yu baree bari ci fànn googu ba ci yi nga xam ne sax jafe-jafe la boo xam nit ñaa ngi koy dund ci góor ñu bari ginnaaw man dama yëngu ci wàllu woowu dama ci xam yu baree bari gis góor goo xam ne dalay jàmbat ay mbir yoo xam ne ma léeg-léeg nit jàmbat ma loo xam ne du ma ñëw rek jaay la ay garab déedéet ngir bëgg a lekk sa xaalis waaye damay waxtaan ak yow ndax damay xam ne liñ la teg nii danga ko attanul te sa jabar la ko teg te jigéen ñi di leen ko yóbbee mooy dara lu ñàkk xam ba ndax dañuy wax ne ki war a wax bu waxul ki warut a wax mooy wax kon boo xamee ndax aada yi bokkul ni tubaab yi sëyee bu ñëwee bëgg ñu ko forcé day metti ne naar yi sëyee bu ñëwee bëgg ñu ko forcé day metti yëpp leer naa ko ci kon askan wu nekk suñu borom daa am ak jagle gu mu leen defal kon ñun suñu jagle dañ koy téye xam ko bu baax a baax boobu keneen ñëwee bëgg a jéggaane leneen bëgg ñu ko ga dañuy xam ne lii kat bokkul suñu mbir muy ak yeete kon xam ne téere bi moom daanaka du jar ma ci jaaraat waaye téere bu am solo la man sax xam naa ne am na solo gi am solo nag moo tax biñ ko maa ngi ci sant sëñ colonel bi ma ko gëstoo ba noppi ma jaar ci ay éditions yu mag gaaral leen ko ñenn ñi xaarloo ma lu yàgg ñenn ñi duñ la wax lu leer waaye teewul ma boole sama jom ak sama ful la xam ne du ma dajale sama xam-xam ba noppi kenn du ma ko saboteel bi ma jokkoo colonel Mamar Gueye muy ku ràññeeku lool ci réew mi nag Moustapha mi xam ne li may wax bu baax muy ku ràññeeku lool ci réew mi kilifa yu bari xam ko dañ daam jaan li mu jox doon sëkk ku mel ne colonel Mamar Gueye bu saytoo ab téere ba am kum la boole bu ko génnee am na njariñ ndax du ko ndaw jamono suñu bilaat la fi woon ba nii yàlla na fi gën a yàgg ba bi ñuy déggante dina ma daa demoon ab fan génn réew mi ca saa sax bi ma ko waxee xaarloo ma ay xaara ba suba ak yooyu ci saa si bi ma ko waxee la woo Moussa Sow wax ko ne ma ñoom sax duñ mool téere wolof français la téere français la ñuy mool livre français waaye nag dinaa ko wax bi ma ko waxee Moussa Sow boppam woon ma boppam kon loolu ak cant la goo xam ne maa ngi leen ko sant bu baax a baax ci jàppandalu mool gi ak it yitte ju kawe ji ngeen ci def ndax mool bi ku ko xool xam ne wax dëgg yàlla liggéey mu mucc ayib la kon loolu leen ci sant bu baax a baax sëñ Moustapha Gueye la yóbbante ak cant ci colonel la yóbbante ak cant ci Moussa Sow ak mboolem waa édition Salamata yëpp ak spécial bu loolu jàllee sant mbootaayu wax mooy wolof ak xamle ci njàppandalu mbind mi ak topp gi ndax ko ne xam ne man samay mbind wolof moom léeg-léeg ne ma ko yëgee laa koy bindee waaye di noppeet ñu jaarale ko ci ñoom ñu topp ko toppinu rafet bu ñu santee sëñ Cheikh Lo sëñ Abo Fall sëñ Amsatou Fall ak mboolem ñi fi teew Bangaar Diop sëñ Basiru Bay Sàq ak sëñ Mamour sëñ Mor Ndaw ñoom ñëpp ñu baal ci des ñëpp wax dëgg yàlla di sant bu baax a baax kuréel entrepreneur Mouride nga xam ne ci lañu bokk di sant bu baax a baax itam association Femmes de Valeur de Touba mu ngi ci jiitalee soxna Momi Fall mi fi teewoon soxna Seynabou soxna Maam Mariam ak soxna Mominatu Mbàkke ak soxna Jaara ak mboolem njabootu suñu Touba gi ci nekk yëpp yóbbaale ci des ñëpp tey sant bu baax a baax nag mboolem ñi nga xam ne dañoo àndoon ak ñun ci bis bi ma leen tuddee ay sponsor lu mel ne Iwil Binta lu mel ne Touba Sa Touba Store te Serigne Sadio Joxaane ne ca bopp ba lu mel ne Jaalibatul Laxasaay sëñ Ahmad Dame Gueye